asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen dalal chaîne YouTube Ben Makhtar. tey damaa ñëw indi leen benn secret bu am solo bu jëm ci wàllu suratu Qurayshin. ñi nga xamante ni ñu ngi dund ay jafe-jafe am-am ñëpp xam ne ne am-am yàlla koy joxe waaye yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit ñaan mooy ngàndaayam. kon nag dañuy fexe partager li nga xam ne ñun ci boppam dañ koy jëfandikoo ñu koy partager ak yéen. ndaxte lii dafa nekk mbir moo xamante ne nii bu koy nit ki di jëfandikoo incha allahu rabbi yàlla dana ko dimbale si côté wërsëgam dana am solo lool, dina am lu mu dundee, dina am lu mu dundee boppam ak njabootam te yàlla dina ko may wërsëg. bu dee ko am wërsëg la moom wala koo xamante ni yàlla bind na si moom mu war a am ay teraanga yàlla dina dogal loolu dana gaaw ak si incha allahu rabbi. kon li ngeen gis ni may def man sama càngatu bopp la maa koy utiliser waaye dama ne leen lépp loo xamante ni man dama koy jëfandikoo dama koy séddoo ak yéen, dama koy partager ak yéen tam ngeen mën see jëriñu. kon li ngeen war a bind mooy suratu Quraysh mooy li illaa fi Qurayshin illaa fi rihlati sitaa'i wa sayfi falyabudu rabbal bayti allazi at'amahum min juu'in wa aamanahum min xawf. moom ngeen di bind 313 fois, da ngeen koy bind 313 ngeen ut seen siwo bu mag comme siwo bi ngeen xoj ci bind mi yëpp. bu ngeen demee ba nga xam ne bind yi effacé wu na maanaam écriture yi bu demee ba effacé wu mën ngeen a génnee kayit yi. bu ko defee kii bi moo fay des après ngeen sangoo ko chaque jour incha allah rabbi chaque jour da ngeen koy sangoo. loolu kese la secret bu am solo la, def leen ko incha allah. ñu ngi yem fii asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.